waaw kay jërëjëf suñu Babacar laaj bu xóot te am solo nga ne ndax comme léeg-léeg bu ñuy denc doomu aadama bu ñuy denc am néew boole ci di kuréel di jàng xasida ndax xasida yi dana ko amal njariñ wala du ko amal njariñ ak yu mel noonu. waaw ci nun en tant que murid dama li ma jàpp mooy dana ko amal njariñ bu baax a baax ndax bu fekkee sëñ bi daa waxal boppam ne jëf ju yàlla nangu la daan na jàng ci lu la soob yéene ci lu la soob da nga ko am incha allah maa katabtuhu baax daa ama shahidna bi karamin faqra minhu ma chita wan bi ma chita tajitu incha allah ne jàng ci lu la soob fas ca lu soob da nga ko am kon jàpp naa ma ne si cee jàng lu ñu soob fas ca lu ñu soob te muy jëriñ ñëw te da cee jot incha allahu taala en tant que murid bu gëm Sëñ Tuubaa moom jàpp naa ne kon loolu la ñuy jàpp ñun boobaa nag ixtiyaar naan xasiida gee jaawartu la ak bee si lii ak bee da cee ñaan ak bee da cee tagg amatut solo lool la am solo dëgg rek mooy nga xam ne yow gëm nga ko dëggal ne nee na jëf ju yàlla nangu la jox lu ca wàyyin dana ca am kon nag jëf ju yàlla nangu lu ca wàyyin dana ca am incha allahu taala bu waa du jël ixtiyaar ci xasida saa xasida see wallahu taala alam bi sawaab